ginnaaw bi mu nemmi ko marché Ocass bi nga xam ni ba mu fay jógee bàyyi na sapeur pompier yi ñuy xeex ak lenn ci li nga xam ne moo fa des ci ay takk-takk gouverneur bu Diourbel Gorgui Mbaye ànd na ak délégation bu takku ñu ràññee ci préfet bu département Mbacké sous préfet bu Ndam fekk Serigne Mamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci Touba Mboul jublu gi mooy leeral ko lakk gu métti gi nga am foofee ci marché Ocass ginnaaw boo xamante ni gouverneur xamle na jafe-jafe yi sapeur pompier yi amoon ngir am fu ñu jaar ba mën a fay lakk gi ci loolee sàkku na ci sëriñ bi ñu ko booleel ngir ñu gën a mën a saytu marché bi ci fànn yëpp ba lu mel nii bañatee am. dañuy ñëw d'abord pour massawu la parce que lii ci sa njaboot la dal lii bu amee ndogal suñ borom la waaye nit tam lu ko dal rek day jéem a seet li tollook moom li tollook xelam li tollook doole mu jëm ko def pour moytandiku ko. boobu liggéey nag ginnaaw bañ la massawoo ci lii parce que lii bu ku mu dal sa njaboot metti na ñu ngi ñaan ngay jàppale ñu ci liggéey boobu ñu bëgg a def maire dina woote ñun ñëpp dañ koy woote bi Touba lay doon ko defee man ma ñëw ak service yi ak sapeur pompier ñun ñëpp ñu jéem a seet nu ñuy def ba organiser waat marché ndax bii lakk gi amee 2 heures du matin la 2h20 rek ñaar fukki minutes dañ ci teg rek sapeur ñëw kon boog sapeur yi tardé wuñu waaye amuñu fu ñu jaare ci ay kàddoom moom sëriñ bi ginnaaw bu mu massawoo kilifa yi ak ñi nga xam ne ñëpp loolu nañ ci lakk googu xamle na ni lépp nañ ko delloo ci dogalu yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy def di dindi terewul nag mu xamle ne ànd na bu baax ak kilifa yi ci lépp loo xamante ni matuwaay la bu ñuy jël ngir mën a defar marché bi ba mu dëppoo ni ñu ko bëggee. li des moom lépp moom lañ ko delloo yàlla rek. dëgg la dogalu yàlla la. dëgg la kon suñu borom du kenn. billaay du kenn lenn dogal. dafa xëy na dana bari lool. waaye yàlla moo ko fa defoon te du jeexal. dëgg la waaw. billaay te mën na faa def lu ko ëpp mën na faa def lu gën. billaay waaw loolu rek la. loolu foofu dong lan nekk. nga xam noonu dong la demee. lépp moom dañ koy delloo ci yàlla rek. nga xam ne dogal ba. moo xam. yàlla mooy def mooy dindi. damay wax ne mooy def mooy dindi. moo xam li muy def moo xam ni muy defee. moo xam li ko tax di def. ginnaaw kàddu yooyu nag gouverneur ci teewaayu maire bu Touba di Abdou Lahad Ka ak kilifa yi nga xamante ni ñoom lay àndal jàpp na bis ngir ñu daje waxtaan ci xool nan la ñuy liggéeyee barab boobu ba lépp mën a jël matuwaay yi ñuy soxlawoo rawatina ci kaaraange ba lu mel ni bañatee am. Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñuy vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen ëmp.